قراءتها كنزي وجاهي وهستي ونلت بها كوني لدى الله ذاتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziyaare di leen ndokkeel di leen baalu xaq di leen baal xaq di ñaan yàlla suñu borom boole ñu defal ak njëggal. bu loolu jàllee ñu dellusiwaat ci suñ ñetteelub jotaay bu ñu amal ci addiinu an nasiha ñu doon jàngale ndox mu laab te mën a laabal ak ndox mu laab te munta laabal ak ndox moo xam ne dafa doon ndox mu sobe. mel na ñaari émission yee passé nag xamle woon nan ndox bu fekkee lu laab moo ko soppi lu cee àtte ba te waxoon nan ko. xamle woon nan it ndox bu fekkee lu sobe moo ko soppi lu cee àtte ba te xamle woon nan ko bu ci nekk pour jaarat ci jaar bu gaaw. ndox bu fekkee lu laab moo ko soppi mënoo saa jaamu yàlla la nga ca man mooy naan togg suuxatee ko am mbay wala sax nga sangoo ko yu demee noonu nga ci man. bu fekkee ndox mi lu sobe moo ko soppi ma ne woon mënoo caa jaamu yàlla mënoo caa jëfandikoo aada yi li nga ci man mooy suuxatee ko am mbay wëggee ko ak jur ak tuur koog yu xeet googu rek te raxas ndab la ko defoon. léegi émission bi tey ci lu ñu war a jëm te ci leen koy tëjee mooy ndox yi nga xam ne manees na koo jaamoo yàlla waaye lislaam tëmu ko. loolu mooy lu ñu sib. heure boo déggee ma ne la nangam sib nañ ko mooy ndox mi soo ko jëfandikoo ci jàppoo ko wala sangoo ko farata wala dindoo ko sobe dina baax waaye la lislaam bëgg dëgg mooy nga wut maneen bàyyi fa moom. kon ndox yooyu lañ bëgg a leeral tey. ba si jiitu mooy ndox bu fekkee dafa néew te lu laab dem ca te soppiwu ko ndox moom sib nañ ko jàppoo. ndox mu néew lu laab dem ca te soppiwu ko sib nañ ko jàppoo. wax naa léegi ne la sib nañ ko jàppoo mooy li lislaam bëgg mooy nga bàyyi fa ndox moom te dem seeti ma ne ndox mu ko tane. ba tey ndox bu fekkee dafa néew sobe dem ca te soppiwu ko sib nañ ko jaamu yàlla moom it. ñaaru yëpp dañ koy sib. nan ngay xamee ne ndox mi dafa néew wala néewut bu fekkee da ngay jàpp ndox mi yem ci ndoxum jàpp képp mooy ndox mu néew kon loola bu ca sobe demee te soppiwu ko sib nan nga jàppoo ko. bu ca lu laab demee te soppiwu ko sib nan nga jàppoo ko. nan ngay xamee ne ndox mi lu néew la ba tey bu fekkee da ngay sangu farata ndox mi yem ci sangu dong waaye bu fekkee ndox mi ëpp na lu ñu sangoo farat lu mel ne paanu ndox wala ñaari paan loolu bu fekkee ne tuuti sobe moo ci dem te soppiwu ko wala tuuti ci lu laab moo ci dem te soppiwu ko kon bu boobaa ndox moom sibatuñ ko ndax ndox ma dafa bari. waaye ndox mi ni ñu koy sibee nag mooy amoo maneen mudul moom bu fekkee ne ndox mi dafa tuuti sobe dem ca waaye moom dong moo fi nekk ci ndox sibatuñ ko danga ko mën a jàppoo. bu fekkee ndox mi tuuti sobe da caa dem wala tuuti ci lu laab ñu ne woon sib nañ ko waaye yow moom dong nga am te yaa ngi war a sangu farata te moom dong nga am sibatuñ ko. kon fan koy sibee mooy nga gis maneen mu ko tane boobaa lan koy sib. wala it bu fekkee ne gisoo maneen ndox waaye yow jàpp sax waru la ndax da ngay yeesal rek bu fekkee ne ndox mi tuuti sobe dem na ca wala tuuti ci lu laab dem na ca nga xam ne ndox mi xaw naa wuteeg nañ ko bëgg woon dëgg-dëgg waaye yow yaa ngi kom jàpp da ngay yeesal rek sibatuñ ko. loolu lu mat a xàmmee la. kon ndox mi ni ci sobe demee tuuti ñu sib ko wala ni ci lu laab demee tuuti ñu sib ko mooy na fekk nga am ma ne ndox waaye bu fekkee moom dong moo fi sës sib ga dootu fa nekk. loolu mat a xàmmee la. sew bi ci nekk nag mooy ndox mu néew bu ci tuuti sobe demee lislaam may na la nga jëfandikoo ko waaye nag na nga xam ne sañoo koo jëfandikoo ci aada. ndox bu dee dafa néew tuuti sobe dem ca mën nga koo jàppoo ñu sib ko waaye nag mënoo ko def ci togg mënoo koo naan loolu sew la. kon ndox ñeenti xaaj la. benn bi ñu ci njëkk a leer rek mooy boo xam ne mënees na koo jaamoo yàlla waaye mëneesu koo jëfandikoo ci aada mooy mii ma la wax nag ndox mi nga xam ne sobe du koo tàbbi lu tuuti soppiwu ko ñun la lislaam may na la nga jaamoo ko yàlla te ñu sib ko bu fekkee am nga maneen waaye nag mënoo koo jëfandikoo ci wàllu aada. kon ñaari ndox ngoog yoo xam ne wax naa la ne sib nañ ko mooy ndox moo xam ne sobe da caa dem
te muy lu néew ba nga xam ne sobe sa soppiku wala ndox moo xam lu laab da caa dem muy lu néew ba nga xam ne soppiku bu mu doon ci ñoom ñaar sib nañ ko. ñetteel bi mooy ndox bu fekkee ne ka doon ca jàppoo daa am fu mu doon ko tiimale lu mel ne day jàpp di ko tiimale cib siyoo wala paan bu fekkee jàpp na ba pare nga xool ndox moomu mu doon tiimale ca paan ga wala ca sóoba nga xool ndox ma dara sikku ca dara soppeeku ko ca téewul itam sib nañ koo ko jàppoo. xam nga nit bu fekkee dafa jóge ci wanag wi sangu ba set génn jàpp xam nga kon ndox mu mënut a soppeeku ndax ba mu sangoo bépp tilim bu nekkoon ci aw yaramam dañ na waaye mu génn jàpp te bi muy jàpp ndox mi dafa am fu mu doon ko tiimale ba ndox mi ëggul ci suuf lu mel ne mu koy tiimale ci bool wala paan wala siyo ba mu jàppoo ba pare nga ñëwaat xool ndox ma dara sikku ca téewul ndox moom sib nañ ko ko jàppoo. fi nga xamee ne fa lañ ko sibeewut mooy moomu ndox képp nga am amatoo ma neen kon sibatuñ ko wala boog am nga ma neen sax waaye da ngay yeesal rek jàpp wóor la kon sibatuñ ko wala boog nit ki sang faratu da koo war mu dugg sangum tuwaay sangu saaboog yooyu yëpp ba tilim de set wecc ba nga xam ne dara tilim nekkatu ci yaram wa ndoxum mam doon sangoo farata mu koy tiimale faneen ci ab sio mu dugg ci sio di ko sango wala faneen mu sangu ba pare ndox ma dara soppeekoo ca yow nga bëgg koo jëlaat di si jàppoo wala di si jaamu war yàlla bu fekkee amoo meneen ndox sib nañ ko waaye bu fekkee ne moom dong moo fi sës sibatuñ ko kon wax naa la ñetti ndox yi nga xam ne lislaam sib na koo xam ne mi ngi ci jëfandikoo ci wàllu jaamu yàlla wax naa la ndox yi nga xam ne bu ñëpp dajee mënees na koo jaamu yàlla wax naa la ndox yi nga xam ne bu ca benn manqué kenn mënu su caa jaamu yàlla wax naa la ndox yi nga xam ne it melo sàngam ak melo sàngam ak yëf sàngam soo ko gisee ñu dajee ca kenn mënu saa jaamu yàlla tey jii laa dikkoon di la wax ndox yi nga xam ne soo ko amee mën nga koo jaamoo yàlla waaye gënalul lislaam waaye ndox yooyu it ràññee naa la ci biir émission bu tey bii ne la am na ca ndox moo xam ne danga ko mën a jaamoo yàlla waaye doo ko mën a jëfandikoo ci aada te boo ko fàttee mooy ndox moo xam ne dafa néew tuuti ci sobe dem ca may na la nga jaamoo ko yàlla waaye nag suñu ko jëfandikoo ci aada kon loolu lañ leen andiloon su ko defee numéro téléphone yi dina affiché ci image bi ngir képp koo xam ne am na dara lu mu xalaat ci liggéey bi wala mu am lu mu bëgg a laaj ci émission bi ñuy def wala boog mu am dara lu ñu bëgg a dolli wala jëmmi seen bii ci Partage TV la am yeneen xalaat yoo xam ne bëgg na koo dolli moo xam ci wàllu liggéey bi la moo xam émission bi ñu def moo xam sax yeneen émission la ak lu mu ci mën a doon su jokkee ci numéro yi feeñ ci image bi dinañ si diggante bu baax a baax kon ñoo ngi leen sant di leen nuyu di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm di leen ko fàttalee képp koo xam ne gis na benn ci vidéo yi nga xam ne ñoo ngi koy def bu mu fàttee abonné ci seen bii di Partage TV ndax abonné googu muy abonné mooy tax mu mën a toog këram ci biir néegam émission bu ñu defati mu toog fa mu toog di ko siifur du aajowoo sax muy jóg di dem ci benn borom xam-xam di ko laaj lépp loo xam nit war na koo xam ci diineem muy ay fardu aynim incha allah taala ci fii ci Partage TV dina ko jàngale ci far ay émission yu leer nañ yoo xam ne si ne dana kawe suñu njort ñu ngi leen nuyu di leen gërëm di leen siyaare wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. qiraa'atuha kanzi wa jaahi wa hisati uniltu biha kawni ladallahi zaati